bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi tafarrada bilbaqa waxtajaba an alabsar alxalim la yacjulu biluquba ala man asah wala yaxtaku alastar العليم الذي لا يعزب عن عمله هواجس الضمائر وخفي الأسرار أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من شهدها صار من الأخيار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي أيدها الله بالمهاجرين والأنصار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دام الليل ما أظلم الليل وأداء النهار أيها المسلمون تجهزوا برحيل فقد تدني الأعمار وتأهبوا التحويل قبل أن يقع الندم والإنكار قبل الوقوف بين يدي الله الواحد القهار في يوم لا درهم ولا دينار واحذروا الكبائر فإنها من أقبح الأوثار يا أيها الفتى كن عبد الله لا تعبد الأموال ويا أيها الشيخ لا تحرق شيبك بالنار يا أيها الخاضي إياك والخضا بما يخدب الجبار فتفضح نفسك في يوم تشخص الأبصار وفي الحديث قال عليه الصلاة والسلام لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع عن عمره فيما أفنى وعن جسده فيما أبلاه وعن عمله فيما عمل به فيه وعن ماله أين اكتسبه وفيما أنفقه يغفر الله لي ولكم آمين. salaamaaleykum mbokk yi ñu nuyu ñëpp tey ziar ñëpp di baalu àq tey baale àq di fàttali tuuti di xamle nag ne nun lii nuy wax nii lu bari wax wala bëggi wax waaye nag comme daara lañ yor te ay gone dañ fay nekk faaw ñuy soññe léeg-léeg ci mbir yi loolu moo tax wax ji di am nii waaye li sëñ Aline Bay di wax doy na sëkk ñu xamle ne dal doomu aadama ginnaaw yàlla daf ko bind ci temps maanaam dafa am fu muy tàmbalee am fu muy yem kon li gën mooy diggante boobu mu fi nekk mu jéem cee jëf loo xam ne ni ëllëg gi ci biir du ko indil benn fitna ndax temps moom dafa doy waar lu tàmbalee barab yem barab wala lu tàmbalee fenn yem fenn lu ca génn rek ma ngay wàññeeku kon saa yu ñu xëyee rek dund gi mi ngi wàññeeku kon war nañoo seet li ñu def bu baax a baax a baax bala noo taxaw ci kanam yàlla mi nga xam ne moo noot ñépp bañ a topp alali àdduna ak yenn yi nga xam ne nii yaakaar nañ ne mën na nanu dara fii bu nu mënalee dara fii it xëy na ëllëg moom foofu du nu fa mënal lu bari ndare bu wonte xanaa ñu doon ca def loo xam ne nii moom la yàlla digle ndax ku taxaw ca kanam suñ boroom alal ju bari du la fa jariñ lu am solo or bu bari du fa jariñ dara kon ñu wax ne yow gone gi nga xam ne yaa nekk di ndaw na nga nekk di jaamu yàlla te bul jaamu alal bul jaamu xaalis bul jaamu leneen lu dul yàlla ndax leneen loo jaamu lu dul yàlla ëllëg gi ci biir ak rëcc mën na ca am kon nan jaamu yàlla bu baax ki nga xam ne it yow yaa féete mag tàmbali di bejjaaw sa bejjaaw boobu bu ko lakk ci safara si loolu nag lañ ci jublu mooy di jëf-jëf joo xamante ne bii ëllëg gi ci biir ay fitna la indi ñu dolli ci ne ki nga xam ne attekat la it nay moytu di atte loo xamante ne yàlla da cay mer ndax bis dana ñëw boo xam ne yow ma doon attekat danañ laa tewat kon li ngay atte war nga ko seet bu baax ñu gis ci hadiis sallallahu alayhi wa sallam wax ne yowmal xayaam de tànku jaam bi du fa wàcc lu dul laaj nañ ko ñeenti mbir lañ koy njëkk laaj mooy ana ak dundam lan la ci fan la ko sànk lan la doon def ci dundam yaram mit bu fekkee ne dem na ba doon mag lan la ko doon sànke maanaam lan la def ba yaramam màggat ca loola lim doon jëfit wala lam doon liggéey lan la ci doon jëf loolu yépp dañ ko koy laaj
ñeenteel ba mooy bu fekkee ne ku am alal la fan la doon jëlee alal ji ak bi mu ko amee ba noppi ci lan la ko doon dundee loolu muy ñeenti yëf yoo xamante ni bii sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne munta ñàkk jaam bi ñu dégg ko laaj yowmal xiyam kon nag ñu fexe ba yent yi ma wax lu ci ne ñu def ca loo xamante ni bii bu ëllëgee ñu fekk ko fa dolli ànd ak sëriñ bi wóolu ko te def lim ñu digal rek bu ñu ko defee bu soob yàlla yàlla mën na noo dimbali bu baax ñu ngi ñaanal ñëpp suñu borom defal ñu taw